ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد حليه خير الصلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي. mu ne ilaahi bisil a'daa anni wa najjini min alkufri walkufraani waltakfini salbaa. ilaahi yow saa boroom ixbis na nga tëj al a'daa mboolem noon ya dañu def alif ak laam anni walisma buñ agsi ci man. wa najjini te nga musal ma min alkufri ci suul jëf sakk jëf ba tey mooy wedd rek walkufraani aku kéefër wal tak fi ne te nga musal ma salban rekki mooy ak yàqule ak rekki am nañ ci yàlla musal te nga dégg ñu ne rekk ku ngëm mooy suñ borom nocc ci ngëm-ngëm defaloon kooka yàlla na ci yàlla musal fekk sababu kooka lay doon. suñ borom ginnaaw bi nga ma tëjalee iblis na nga ca boole noon yi ndax noon yi ñoo koy dimbali te ka ca jiitu nag mooy ñeenti noon ya nga musal ma ci lépp luy xeeti weddi ak suul jëf. kufru nag da ngay def bu ñu ko waxee nga def ne yéefaree dong lañ ci jublu déedéet yéefaree dañoo suul jëf yàlla dafa leen a bind ñu nekk seen biiru yaay ya ñu ko ñëpp di defe axrajakum min butuuni ummahatikum nga xam ne laa taalamuuna shay'an dafa leen sam'u bashar ngeen di dégg ngir lan ngir mën naa am bu ngeen noppee sant ko ñoom ñu weddi ne ñun yàlla bind yàlla amut dem ci xërëm di ko jaamu. loolu nag képp ku def lu mel noonu rek dugg nga ci kufru. dafa am na kufru gu mag am yu ndaw. yow mi suñ borom defal xéewal ba noppi te doo ko sant mukk te suñ borom defal alal sant ko mooy di jël alal di tabe di séddale te suñ borom defal ak wér sant gi mooy di ko jaamu te bañ koo moy. waaye bu la suñ borom defalee kàttan defal la wér defal la alal defal la nàngam ngay lekk di naan di am kàttan def lépp am wér gu yaram wala bu di ko loola nga di ko dépensé ci mooy yàlla loola kon xeet naw la ci kufru loola suul jëf la. te yàlla na mu musal ci salbu mooy nangu xéewal goo ma defaloon wala nangu te xéewal ga ci gën a rëy mooy ak ngëm yàlla am tawxiid. muy ñaan ne ilaahi saa borom xin nii yàlla nag ma fegal may lan jeng ila gayri murtadan jëm ci ludut loo xam da nga koo gërëm. wa jannib niya te nga musal ma te nga teetal ma te nga musal ma ala afaati mboolem gàkk-gàkk ya wal tak fi nii te nga fegal ma xal baa li ñu tuddee sooy wala ak waru xal bu cosaanam mooy xiin woo xam ne day xiin di melax di dënn bañ defen dana taw te du taw man day tas yaakaar mooy sooy. mu ne suñ boroom nanga ma musal ci di jeng di jëm ci loo xam ne sa ngërëm nekku ca lépp lu may def rek na fekk sa ngërëm nekk ca. nee noonu idil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani xaysu xasada. ab taalibe lépp luñ ko fekk muy def dañoo war a gis na lii da koy def ngir di ci wut ngërëmal yàlla ak fu mën a nekk nag moo xam day jaay ak day jënd ak day tukkeek day maçon ak lu mën a def na ci jublu am lum tedde ba mën a fegu du lekk lu xaraam waaye mën a dundal ci njabootam dund ku laab lu lew bañ leen a jox lu xaraam waaye man cee takk soxna ba mën a bañ a mooy yàlla loolu lépp mu def ko nag ngir lan ngir gërëm loo borom bi subhanahu wa taala. ne ko te xeeti aafaat yi gàkk-gàkk yi yépp yàlla nag ma ci musal mooy lépp loo xam ne ay salte la yoo xam ne day tax nit ki du mën a boromam waaw xeeti bàkkaar yeeg jëw ak rëy ak ngistal ak lu lépp lu mën a doon da nga musal ma nag ci yaakaar ju tas ak sooy. ayaa rabbi ay yow borom bi inni naka man Sëñ Tuubaa de tubtu maa ngi tuub min kulli ma ci lépp loo xam ne mada dafa wëyoon ci ay ñaawteef ci moom gis ci man tolluwaayam. kon nag famxu ngay jël xam nga fa an nimxu la da ngay jël fagi boole ko umxu gee mooy famxu yàlla na nga far an nii walis ma aybi sama bàkkaar yi sama aybi kullahoo ñoom ñëpp lépp boole seen wal tak fi nii te nga fegal ma nag tërba ci ak salte wala alku wala ay bon tërb waaw day firi ad daran wala al wasax nee nga wala al qabix mooy lépp lu bon rek. ne ay suñu boroom yàlla nag ma jéggal li ma jotoon def ci lu ñaaw
yàlla nag ma effacé mboolem sama bàkkaar yi lépp ak sikk si rekk ci man ayib bi lépp yàlla nag ma ci musal te musal ma ci ay taq-taq ak i bon ak i tilim waaw xasanaatul abraar sayyiaatul muqarrabin ñoom fañ tolloon ci ak cër ci suñ borom ak màggaay dañuy xeeb fañ njëkkoon a nekk lool ñoom dañ koy tuddee bàkkaar waaw masalan bu fekkoon ne dañoo yemoon comme ñëpp rek ne buñ julleegee naafila seen fukki rakk ak nàngam daal di tëdd nelaw ginnaaw bi dañuy yëg ne guddi gi di ko nelaw ñaawi teggin la kon loolu bàkkaar la ñoom dañ ko war a tuub waaw ñoom noonu loolu mooy seeni bàkkaar ndeysaan ak it nag suñu borom day buur bu màgg boo xam ne daanaka kenn mënta dab àqam te dafa mel dañoo war a dab àqam te kenn mënu ko subaa kon taqsiir am na gàttañ te loolu warees na koo tuub ayaar bi yow borom bi liir fiir yàlla nag ma jéggal wa mu ànni te nga faral ma tajarru yi sama déjéer li waaw sama dëgër bopp waaw mooy yàlla yëg ma tere ma di ca nekk rek waaw jaamu yàlla yëg ma sant du ma ko defee na nga ko bëggee waaw loolu yàlla nag ma ci musal waaw ci moom gisiinam ndeysaan ak tolluwaayam wali uskur te yàlla na nga nangu mattaay bi sama tuub gi uskur day firi sant waaye ci suñ borom moom mooy ak nangu rek wak fi nii te nga fegal ma riddatan ak murtat dëban ba faw yàlla na ci yàlla musal ñu ngi ciy profité ñu it ñu ñaan suñu borom fayal maanaam effacé ñu mboolem suñu ayib jéggal ñu sunuy bàkkaar nangu suñu tuub musal ñu ci murtat ba faawoo faaw te suñu borom jéggal ma saay bàkkaar dëgër bopp gi ma dëgër bopp ci doomu aadama nga ne bu tuubee defaat ko loolu yàlla na ko effacé ba mu set yàlla na nga nangu sama tuub gi musal ma ci murtat ñoom nag tasawuf am na lu ñu tuddee murtat ndax murtat mooy lan mooy kufurun ba'dal iman ba'dal islam ginnaaw bu nit ki duggee ci diine islam ba yàgg mu dellu ginnaaw loola dañ koy tuddee murtat am na ñeen ñoom leneen lu ñu tuddee murtat mooy jaar ci yoonu yàlla ba mu yàgg nga dëpp yàlla ñu ci yàlla musal wala nga arrêté waaw jaar ci yoonu yàlla di naafila di nekk ci ay turu yàlla yu bari nga bàyyi ko ba mu neex la nga ne bu nekkoo sax da ngay delloo ci ak mooy yàlla déedéet waaye da ngay delluwaat rek mel na ñëpp di jëfandikoo aada yi di nelaw guddi ba mu jeex ñoom loolu ak murtat lañ koy tuddee ndeysaan moo tax ca téere ba ngay dégg mu naan delluwaat ginnaaw te jutoo àgg ca àgguwaay ba nee na loola daanaka rek murtat la murtat goog ngay dégg foofa lañ ca jublu rek ñoom ci seen tolluwaay ñoom nitu tasawuf ndeysaan tuub naa de lëxoo jëm ca yàlla noo tuube mu ne bil quraani ci alquran mii maa ngi tuub gi maa ngi koy jaare ci alquran mustamsikan mbir mu may aje jàppanu bi ci moom alquran ak kan ma al mustafa ànd ak yonante bi almuxtaari kadi ku ñu tànn ci ay tànneef man mustafa mi nga xam lam yesal dañu te musta dañ xibban di ab soppe ndeysaan ñoo ko mustafa mooy kan mu ne imaam yi mooy sama ilimaan mooy sama sëriñ allësi bii nga xam ne sayyarta nii mujjël nga ma yow yàlla xaadi man ma di ab liggéeykat la foo ñeel ko noo koy liggéeyee mu ne bi naw min am na ay way yu ma nos moom rafet wa nasrin am na ay wesar muxadamatul xidma waltu nawwir te yàlla na nga leerale alxal ba sama xol bi bii ci barkeem waaw nee na maa ngi di tuubee ci alquran nu ma ci tuubee mooy damay jàppandu ci alquran def ko sama roy waaye jàpp ci moom la ma waxoon nag mustaxniyan bii lépp lu dul moom ma wàcc ko ànd ak nag yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne da nga koo tànn muy tànneef ci biiri tànneef ba mujj nekk kenn ki nga xam ne yaa ko tànnal sa bopp Moustapha mi nga xam ne mooy sama soppe la Moustapha mi nga xam ne yow yàlla yaa ma def ma nekk ab liggéey katam yaa ma mujjal yaa ma jox daraje ma nekk xaadimu rasul léeg-léeg dinaa ko tagg di ko liggéeyal ci di ko way léeg-léeg ma def wesar waaw am na sax foo xam ne bi saji waaw sajaan summa miisaana ba ñuy jàng wala xadd karam naa waaw bi nas mi wan nasri sajaan summa miisaana nga ne sajo ci la bokk sajo mooy wax yoo xam ne day xaw a tolloo mel ne way mais bokkut ak way léeg-léeg alquran dana def lu mel noona ni ki shamsi wa duhaaha wal qamari isaa talaaha wan nahari gis nga ni muy nuroo arrahman allama alquran allamahu albayan asamsu wal qamar bi xas gis nga ni muy tolloo ak ni muy nuroo ni muy neexe ndeysaan waaw léeg-léeg ci arab da koy def booy ñiy xutba
day def sajo alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidna muhammad ibni abdillah gis nga ni muy tolloo loolu la ñu tuddee sajo neen loolu lépp nu ne dinaa ko tagge yonante bi sallallahu alayhi wasallam yàlla na nga leeral sama xol ci barke bi yonante bi lëxoo moom yonante bi xidma di sama liggéey maa dumtu li feeg sax naa xayyan di aji dund kon nag fakkun yàlla na nga nekk yow suñ borom bii ci daraja yonante bi mu'ayzi di kamee musal minif saadin ci ak yàqu ak yàqule warul li ta nga tàggatal ma bii ci barke bi yonante bi saaban lépp lu jafe woon masha allah neen sama liggéey yonante bi rek moo ko moom li feeg maa ngi dund moom laay def sama jëwriñ di ko liggéeyal kon suñ borom maa ngi ñaan kii may liggéeyal ci barkeem nag ma ci nekk di ki may musal ci lépp lu bon waaye lépp lu jafe woon nga yombalal ma ko laxoog tub yàlla na nga bind mu yàlla na nga dogal salaatan doolee teral maa salaamin gu ànd ak doole wala bi alihi ànd ak ku ñoñam wa ashaabi ak sahaaba mi waqbal ta nga nangoo bihi ci barkeem minnee ci man alkasba faggu téef la suñ borom subhanahu wa taala maa ngi ñaan yàlla na nga def salaatu wasalaam ci yonante bi ak waa këram ak ay saxaabaam te lépp lu may fàggu di ko jéem a wut yàlla na nga ko nangu ci ak mbaaxam wali xëpp te yàlla na nga ma maye bii ca darajaam duniya adduna waxra ak alaxira maraaxi bi samay xeymemteef samay bëgg-bëgg wa zih te yàlla na nga soril dawaa man ba faw xan janaa bi wali sama wàll bii ci barka bi yonante bi nakk ba tiis muy lépp lu bon nanga ma may lépp lu ma bëgg di ko wut ci adduna ak alaxira te soril ma lépp lu ma ragal di ko daw ci barke bi yonante bi sallallahu alayhi wasallam da nga musal ma ci lépp luy xeetu tiis yeeg naqar yi walif tax te yàlla na nga ubbi bi ci barke bi yonante te yàlla na nga ma ubbil bi ci barke bi yonante bi fataxat ak ubbi mu bii nag bu aji leer naññi yaquudu nii goo xam ne daf may womat ilal birri jëmma ci ak aw yiw akuk mbaax wa taqwa akuk ragal yàlla wa jannib niya te yàlla na nga ma teetal al ujba naw jëf waaw li nga jëlee aaw suñ borom ci barke bi yonante bi yàlla na ma defal fatxan gu leer nañ ni mu wax ne yonante bi inna fataxnaa laka fatxan mubiina waaw dañ la defal fatxu gu leer ubbi gu leer nañ mun nag yàlla nag ma defal ubbi googu nag ci barke bi yonante bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne dama ciy jaare mu di ma wommat may jaare ci ak jub ak ko ragal yàlla ba ak ca dayo ya te nag lépp luy xuj bu yàlla mu ci xuj bu mooy naw jëf waaw am xam-xam ba gaa yi di la tagg nga xaw a gis sa bopp man mii kat jàmm man kat bokkuma gaa yi yàlla na ci yàlla musal lu yomb la ci doomu aadama nga teel a gis sa bopp yàlla na ci yàlla musal waaw baaxut maylun ila nafsin maa taasumi kooku baaxut mooy gis sa bopp waaw Sëñ Tuubaa neen li koy waral mooy li nes yaa nekk zal anam fàtte ya ne dëkkate yow lii du yow xam-xam bi du yow judd bi du yow dara yow lii yàlla la da nga koo fàtte waaw dawaa uhu ilmuka anna al amala li malikil anami jalla wa ala li koy saafara mooy lépp loo xool ba nar naw sa bopp rek ne la fàttewu naa lii du man di li yàlla alal la déet alal ji kat am na ñu ma dàq liggéey gën maa sonn te amuñu li ma am kon yàlla judd gi man mënuma ci dara damaa judd rek ñu ne diwee sa baay kon lu ma ci ndamoo bari ci gis saa bopp xam-xam bi am na ñu ma dàq jàng te li ma xamul moo ëpp bal li nga xamul sax dafa mel ne nga samp pusa ci géej la ca taq ak la ca des aka bari kon doo ca naw sa bopp yàlla na ci yàlla musal ilayka jëm na ci yow yàlla ishtikaa yi waaw léegi nag mi ngi tàmbali ñëw waaw samak jàmbat mooy su ma amee samay problème ci yow laay ñëw ndeysaan ca xaaloo li yarkan in kuntu za watarin aw kuntu sa xasanin waaw ne su ma amee problème bu mu mën a doon rek daawtu sal ayni qabla ra'i wa shin damay woo borom aras waaw borom aras du ma dem ca kenn lakkas ndeysaan alhaaji malik si fala budda min shakwa ila llahi kurbati fama liya gayra allahi jaabiru kasrati neen tey mënum fokk ma jël sama problème yëpp dem jàmbati ko yàlla saa borom waaw problème yi ma am njàqare yi bari tey moom fokk ma dem rek jàmbati ko yàlla waaw ndax fama liya gayra allahi damaa amul ku dul yàlla kat jaabiru kasrati ku ma mën a fajal sama problème bi kon faaw tey ma dem ca ndeysaan saa borom radiyallahu anhu yàlla na ko yàlla fayal nee na ilayka shtikaa yi jëm na ci yow sama jàmbat kan rabbi yow saa borom jàmbat gi mooy la mën a jahli sama réer wa gurbati ak sama tumuranke faqud ni yàlla nag ma womat li ixwaani ma dellu ci sama mbokk ya mbokki jullee ca Sénégal
bii ci barke bi yonante bi wak fi ne te nga fegal ma tabban ak perte ak toroxtaange nga tabbat yadaa suñ boroom sama ñàkk xam moom ak ñàkk xamam nee na ak ñàkk xamam lay jàmbat boroom subhaanahu wa taala waaw ci tolluwaaye moom ak ndoxanee moom am tumurankeem fekk tumuranke gi mooy rekk dem ca fa ko suñ borom tànnal ngir mu liggéeyal boromam moom moo ko waxal boppam ne foofa suñ borom moo ko tànnal ngir fas yéene faa def ab liggéey waaye nag wéet na fa namm na ay mbokki jullitam ne ko suñ borom yàlla nag ma womataat ma dellu ci sama mbokki jullit yële ndeysaan te nga musal ma nag ci lépp lu bon mooy toroxtaange ak perte wa allimni ya maa ngi lay ñaanit nga xamal ma xam nga neenoon dafa réer tumuraan sëñ Tuubaa ku yéeme la gis nga fii seetantal yan ñaar la wax nee na lu muy jàmbar boromam jahli wa gurbati sama réer mooy ñàkk a xam ak tumuranke gi nee na lan faqud nii li ixwaani yi boo man ma delloo ma ci sama réew su ko dee tumuranke gi dañ réer gi mu ne ko wa allimni al ilma ladunniya nang ma xamal waaye nag waxuma réeru fii de maanaam jàng naa téere yi xam naa li muy firi xam naa nangam waaye loola boo ko xamee te xamoo yàlla ba léegi ñoom dañuy jàpp da ngaa réer moo tax man wa allim niya ngir faj sama réer gi nag wa allim niya yàlla nag ma xamal al ilma xam-xam ba ladunniya ba nekk fa yow waxuma xam-xam yi ci téere yi waaw loolu tax nga dégg mën a xabisu maa suina anit dafatiri mokkal naa loo xam ne loolu bukkut ak xam-xam yi ci téere yi nii déedéet al ilmu ladunni ba mu joxoon yonente yàlla Xadir wa allamnaahu min ladunnaa ilman xamal nañ ko xam-xam boo xam ne bukkut ak xam-xam yooyu ci suuf waaye xam-xam ba ci ñun la nekk yàlla waaw ne xam-xam yooyee yàlla nag ma ko xamal baari an may aji raw muti an di ab toppkatu yàlla taqiyan di aji ragal yàlla mufli an di aji texe yurshidu koo xam day jubal ash-shaaba population ba waaw shaaba ash-sénégali waaw wala al alami yàlla ma jox xam-xam boobu su ko defee ma raw su ko defee may toppkatu bi yàlla ragal yàlla lool waaye nag di jubal sama xeet di jubal nit ñi ak lan mu ne wa bashir yàlla na nga bégal tamit sawil islaami waa islam tural ñoom ñëpp bi aw ba di ci sama dellu xam nga xasida gi xam naa boo ko seetee soreewut ak bi sëñ bi ñibbisee ndax ñaan yi muy ñaan da moom suñ borom da koo mën a nangul heure bu ñaanee rek tabarkàlla waaw bi aw ba di ci sama dellu ci sama dellu ilaa ixwati jëm ci sama mbokki jullit ya wal taqdi te yàlla na nga faj lii ñeel ma qablaha njëkk may dem al irba mboolem aajo ya waaw al irba mboolem xeetu aajo yi mooy alxaajatu dégg nga wala ak yeewu wala am xel waaye mooy mboolem xeetu aajo yi mu ne suñ boroom nag ma defal balaa yàgg rek ma daal di delloo ci sama mbokki jullit ya waaye balaa lool nag li ma fi wut si woon mooy bëgg nga tërbiye ma eggale ma ci yàlla nga xam ne benn sëriñ laay am mooy dox sama diggante muy yonante bi sallallahu alayhi wasallam tëggaat ma defar ma jox ma yiwu àdduna ak alaxira loolu na fajo bu fajoo nag naa ñibbi waar ca samay mbokk waaye nag ñibbi gi ñoom ñëpp yàlla nañ ci bég wa bashir sabil islami moo tax ndeysaan bi mu ñibbisee ñoom Cheikh Sidiya Baba ñoom alkunti yu ñoom alhaji Malik Si ñu ñëpp ndeysaan nga leetar yi ñu ko bind ak seede yi ñu def ci moom ndeysaan boo jàngee irwa un nadim min asbi hubbil xadim da nga ko ca gis waaw tabaarkàlla wa suqul lii yàlla na nga womat jëme ci man wa suq yàlla na nga jiital lii jëme ci man sëñ Tuubaa bi jaahil Mustafa ci daraja yonante bi addahara diir bu jamono xaajati sama aajo bilaa kulfatin ci lu dul benn coono min nii buy bàyyikoo ci man wa habli te yàlla nag ma may bihi ci barkeb Mustafa moomu dégg nga al jazba ñoddi ga mooy suñ borom ñoddi ko rek mu jege ko mooy tawaytu tariqal qawmi waaw suñ borom yàlla nag ma fajal samay aajo te duma ci am benn coona waaw duma ci am benn samay aajo di faju te du am benn loola nag mooy ginnaaw ba mu amee ay coono ba noppi nabahtukum maan ala kaddin bada lii qabla an ara ridan mu abada dafa njëkk a liggéeyal yàlla ba sonn ba noppi nag su boobaa nag léegi day toog yëf yi doo ko ñëw waaye nit doo am genn xéwal lu dul ay coono ndax da xalaq na al insana fii kabat yàlla daa bind doomu aadama day sonn waaye boo sonnee nag boo liggéey ba noppi nag toogal te jariñu liggéey ñaq jariñu bilaa kulfati min ni ta nga may ma ak jës bu ñoddil ma sa bopp waxajil maa ngi lay ñaanit ndeysaan lii mooy jàmbat mi ngi ci jàmbat bi ba léegi de waaye li muy tuddee jàmbat lépp mu ngi nii waxajil yàlla na nga gaawal xuróoj yi waxoon naa la ko xuróoj yi sama génn min uyubi ci sama ayib yi ma nekke jamiiha mboolu seen waqut nii ta nga womman ma nag ilaa Tuuba ma dem Tuuba ndeysaan wa an asrif wala boog wasrif te yàlla na nga wëlbati
al jadd ba bekkoor ba anha walis tuubaa wasrif te yàlla na nga wëlbati anha walis tuubaa as-saytaana saytaane wa suu ak lépp lu bonta ñaaw sarmadan faaw wa wajjih te yàlla na nga jëmale lie ñeelo man Sëñ Tuubaa alxayraat mboolem yiw yi daja def alif ak laam nga tufidul umum wal tu'min te nga wóoluloo te nga sécuriser ak turba suuf sax muy suufu Tuubaa soosa mu ne suñ borom sama ayib yi ma nekk yàlla na nga gaaw lépp ma génn ci ba set wécc wécc ba jeex tàkk te nga delloo ma Tuubaa moomee nag maa ngi ñaan nga defal ko lii bu njëkk bi mooy bekkoor na nga ko fa wëlbati bu mu fa nekk na nga wëlbati seytaane na nga wëlbati ndax seytaane fu mu dugg dëgg danay xam ne dugg na fa dana fa yàq koo xam ne amul werante amaa nag yenn njuumte yu ndaw ndawaane yeeg yooyu moom mënta ñàkk ndax bànneexu bakka nag nangam dégg nga na nga fa wëlbati as suu lépp lu ñaaw Tuubaa ngay dégg doo gis biteelu sàngara doo gis keesu cigarette doo gis ko màndi doo gis nangam doo gis ku sol lu gàtt waaye bis boo jógee Tuubaa ne cëpp ci yenn dëkk yi boo accès da nga xam ne génn nga Tuubaa kon da nga xam ne Tuubaa yàlla musal na ko ci lu ñaaw kon bul gis benn bu ñaaw rek déedéet lu ñaaw dëgg moom fu mu nekk dañ koy daal di xam waaw dëkk nangam ne moom boo fa demee mbon nga daa tàmbalee lim waaw yàlla musal na ko ci mu ne ko te nga ma jëmale nag aw yiwu bari te suufu Tuubaa soosee nga def ko muy suuf su am sécurité muy suuf su am kóolute am na ñu doon laaj nag naan wa wajjih lahaa ndax du gën a yey ndax comme Tuubaa la doon waxal ba léegi wa wajjih te nga jëmale lahaa ñeel Tuubaa ay xayraat waaye loolu du ci dara donte loolu nag bu ñu amoon mool bu wér bu ko bind mën nañ koo firee noona waaye nag maanaam ni mu demee nii rek tekkiwut ne faaw mënta nekk wa wajjih liya hakay wa wajjih liyal xayraati ndax sëñ bi day ñaan jëmale ci boppam ñaan jëmale ci Tuubaa ndax bi muy tàmbali boppam la doon wax jël xuruuji min uyubi ba mu tuddee Tuubaa rek la ca loolu ak ñaan kon nag dara téewut ñaan gi mu di ko delloo ci boppam léeg-léeg mu di ko delloo ci Tuubaa kon loolu fii dañ ciy déggee sëñ bi ni mu fonke Tuubaa la mu nekk ci tukki bi lépp mi ngi koy bàyyi xel di ko ñaanal te lii benn rek la ci foo dem ci yeneen xasida da ngay dégg mu di ko tudd ndeysaan wa baarik lanaa ta nga barkeelal nu fiihaa ci Tuubaa moom yi ba pareegut de wa fii kulli ma ak ci lépp loo xam ne xawat làq na ko moom Tuubaa wa aqim nii ta nga saxal ma fiihaa ca Tuubaa moomee ndeysaan wahdi bii te nga jubale ci man ab tirba ay génération fa tirba topp yeneen génération waaw mooy ay mbooloo waaw ay nit ñëw di jube ci man ñooñu jub ñeneen ñëw jube ci ñoom ñeneen ñëw jube ci ñoom ndeysaan fii nag gis nga li fi sëñ bi ñaan mu ne ko yàlla na nga ñu defal barke ci Tuubaa kon Tuubaa day ndekk de am na cër bu rëy boo xam ne wax dëgg yàlla ñeneen ñi amuñu ko waaye Tuubaa donc mu ne ak lépp lu Tuubaa ëmb kon Tuubaa dëkkub barke la dëkkub xam-xam dëkku alxuraan dëkku julli dëkku woor dëkku jaamu yàlla dëkku tudd yàlla dëkku zikar Tuubaa dëkku barke la te loolu leer na nañ ñi amul werante waaye li mu wax ne ko yàlla nag ma saxal Tuubaa xam nga lii lu yéeme la ndax gis nga sëñ Tuubaa la mujj sax fu ne dem na fa Mbàkke Baari géej gaag nangam Mauritanie ci yenn Jolof ak fu ne dem na fa waaye gis nga wa fiihaa aqim nii Tuubaa nga ma war a saxal nag gis nga ni ko yàlla def nga Tuubaa la sax nii mi ngi Tuubaa ndeysaan dëkk ak noonu ndeysaan yàlla na yàlla di tuur ab barkeem ci dëkk bi muy tasaaro ci yeneen dëkk ya mu ne ko tey yàlla na nga jubal ci man mbooloo topp mbooloo waaw mbooloo mu bari gis nga ñam defaroon jube nañ ci ñoom de ñooña jubal nañ ñeneen ba fi mu toll nii seeni sët ña tegu ca lañ leen bàyyi woon ba léegi nga xam ne wàccuñu ko ba léegi ñi ngi jubal ay mbooloo ilaahi yow saa boroom da ngay wàcc ci suuf nag nga ne xudd nii yàlla nag ma wommat aajilan ci lu gaaw dégg nga man ngaa jàllale bayit rek wax fii ni ta nga fegal ma xar ba ab xeex ak xëccoo dégg nga foo ma wommat jëme mu ne ilaa daari salaami waaw xudd nii yàlla nag moo mën a aajilan ci lu gaaw irsan ilaa daari salaami jëm ma ca daaru salaam allati daaru salaam mi nga xam ne bihaa ci moom onaa jiika laay déyaaleeg yow man danaa fa dem ba wàqanteeg yow lii ba tey bokk na ci li ko yàlla lam waxoonte ak seekut yàlla nag ma may ma dem daaru salaam ba toog fa di wàqanteeg yow ci alxuraan ak ci ay jaamu yàlla defal na ko ko kon lim doon wax ne moom lay diis boromam ni ñu ko firee jàmbar sax diis lañ ko waroon a firee ndax mu gën a tegginu ndeysaan ndax jàmbar daa am na ko wolo fi déggee moom waaye nag kuy jàmbar sa borom yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa daana ko wax
innama asku bassi yonentu yàlla yaquba gis nga neen maa ngi jàmbat yàlla sama njàqare lii kon jàmbat sa moroomum jaam war a jàmbat di xéewalu yàlla yi daa tàng daa sedd daa def nangam loolu lañ bañ waaye jàmbat ko am sàkku ci suñ borom rek la dagaan ñoom dagaan rek la ñu ngi noonu kon nee na ko yàlla nag ma yóbbu Daaru Salaam ba ma fay déyanteeg yow yàlla defal na ko te yàlla nag ma musal nag ci ak jàppante kon nga sëñ bi daanaka bi mu ñëwee jàppanteeg coow yu bari yi nangam yëngatu na waaye gis nga mujjul fenn suñ borom musal na ko ci ak lan mu ne ko wajjan nit yàlla na nga teet yàlla na nga musal jaani bi sama wàll mooy lépp lu bokk ci man ci loo koy musale mu ne zawil udwaani ña nga xam ne ñooy waroom noonoo ga ñi nga xam dañ maa bañ wa sharri ak lépp lu bon yàlla na ko musal ci sama wàll loolu dawaa man ci ak sax lay doon waxab li te yàlla nag may an nasara ndimbal wala wudd akuk sopp wala qurba akuk jege noon yi ak seen lu bon yàlla nag ma ci musal ko ci lépp lu ma jege may ma ndimbal lu dëgër may ma ak sopp akuk jege la wasit ni yàlla nag ma dolli uluman ay xam-xam zaahudan di boromuk njub wastiqaamatan ak ne coow ca yoon wa istiqaama mooy ku tegu ca yoon wa du joy du ëppal du yéesal warab bi te yàlla na nga yare yàlla na nga tërbiyaa bii ci man yaare bi yow saa borom dabil bu'di waroom soriya wal qurba ak waroom jege ga suñ borom yàlla nag may ay xam-xam yu wér may ma ak njub may ma istiqaama mooy tegu ca yoon wa ne coow te yàlla na nga defere ci man ku ma jege ak ku ma sori loolu mën naa nekk ci ñaari maanaa nit mën na koo jege ci ak mbokk donte sëñ bi moom du faral di wax ci wàllu ay mbokkam yu mel noonu ndax mbokk julli ñu lay def ay mbokkam waaye am na ak mbokk kon ku ma jege ci wàllu ak mbokk ak koo xam ne séqut ak man dara ci wàllu deret ñu ñëpp yàlla na ñuy defaroo ci man yàlla na nga leen tërbiyaa ci man mën naa nekkit ku ma jege ci jege gi ñu xam mooy dëkk ak moom ak koo xam ne sori na ko waaye mi ngi topp am njàngaleem ni ki nun ñi nga xam ne biñ ñëwee fekkuñ fi jëmmam jooji radiyallahu anhu waaye gis nga am njàngaleem ba léegi dañ ci mën a jube nit da ciy jaar di jub te gis nga kon yow da ngaa sori mooy jege woo ko wahab li yàlla na ma may bika ci yow istigna ak doylu xanil xalqi walis mbindee fi xaadiman may aji liggéey li ma ñeel yonantu ma nga xam ne jooduhoo am tabam de xad axjala gàccal na al wab la aw waame taw waame mun sabban dégg nga ci ak sotti waaw mun sabban waame wax dañ koo sotti ne suñ borom yàlla nag ma may loo xam ne dinaa ci doylu walis mbindee fi mooy yow doy nga ma sëkk yàlla nag ma may ay may yoo xam ne du ma soxlaati mukk di jëm ci mbindeef damay doylu walis mbindeef bi du ma soxla seen dara nga def ma nag may liggéey këtub yonante bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne ak tabam moo raw taw waame buy sotti waaw taw mooy taw bu nga xam ne day tarara di ñenn ñi ko tuddee taw bu ajjuma waaw taw bu ajjuma sax léeg-léeg day wéccu ca waaye waame mooy taw boo xam ne day sotti ay toq yu dijj te rëy te gaaw te tegaloo ba noppi nag day yàgg mën na koo fanaanoo mën na ko fan ne yonante bi moo gën a tabe taw boobu li muy joxe moo ko ëpp mu ne habibi ay sama soppe bi suñ borom lay wax anisi yow sama wéttal fi xuraabi fi ixtiraabi ñu jéggul fi ixtiraabi sama tumuranke wa turbati ak sama dëkk shafii yow ajaram mu suma xadan ëllëg yowmal xiyaam yow man bis boo xam ne yu laa xëy dana dajeeg al ida noon ya lu ñuy dajeeg talba ak tuskare akuk perte ak tuskare akuk perte ndeysaan nee na suñu borom yow mi nga xam ne yaay sama soppe ba ma nekkee ci tukki yaa ma doon wéttali bi ma nekkee sama dëkk bi yaa may wéttali yaa may génn ca situation yu metti yu ëllëg yowmal xiyaam te su boobaa nag noonu yi doon ma sonal moom danañu dajeeg seen fayu seen jëf ju ñaaw waaw sama noon yi wala bépp noonu yàlla dana dajeeg ak talba mooy alkane rek mooy léeg-léeg ñu ne tabban lahu wa talban mooy alxasaaratu ak perte rek ndeysaan mën naa amit fii nga delloo ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ndax gis nga alayhi salaatullahi la ca teg kon fee dafa jóge ci yàlla kon xabib yi mën nañ koo delloo ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mën nañ koo delloo ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam xabib yi sama soppe ani si fixtira bi ndax nee na tukki ba dafa àndoon ak yonante bi rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi ndeysaan téer alquran ak saxaaba yi laa àndaloon bi may tukki nee na tamit ba muy tukki
am na ñett ñu ñëw daw fatu ci ginnaawam làqatu ci ginnaawam ñu ne ko ban mu ne téere bi yàlla bi ak lislaam ak xeetu yonante bi sallallahu alayhi wasallam ku ci nekkoon nga ci ay situation yoo xam ne ngaa làqatu sama ginnaaw maa la xeetali waaw farra liyal kitaabu wal islaamu wa ummatul maahi kon nag falaa ulaamu farra daw na jëm ci man farra daw na jëm ci man wala farra daw na lee jëm ci man farra liyal kitaabu mu ngi noonu farra dama ko tiimu damay tar rek farra liyal kitaabu wal islaamu farra daw na lee jëm ci man al kitaabu al quraan mi ngaan moom dong mooy ab téere wal islaamu ak lislaam wa ummatul maahi ak xeetu yonante bi kon nag falaa ulaamu man dee suma yeddate ci dara alxuraan gis nga lim ko defal lislaam gis nga lim ko liggéeyal sëñ Musaa Ka nee na lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel na làmbaay lislaam tolloon situation nga ne ko sëñ bi taxawaatee sëriñ sépp ñu rey ñii ñenn ñi nangutu ñu yëngutu moom rek mu jóg xeetu yonante bi buñ ne yonante bi kay buñ ne islaam kay boo defaree lislaam defar nga xeetu yonante bi ndax lislaam buñ ko taxee wax xeet wee tax lislaam day ñëw fekk fa ay nit ñi ñooy jëmmal lislaam waaye gis nga xeetu yonante bi ni mu leen xettalee moo tax ca Cheikh Sidiya defe naa ca seede ya ba sëñ Tuubaa ñëwee mu ne man lislaam lay ndokkeel de ndokkeelu ma kenn lislaam lay ndokkeel waaye gis nga ba mu ko bindee leetar it ne ko bul fàtte xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waaw maa ngi bind sama leetar bii jëme ko ci Ahmadou Bamba mi nga xam ne yàlla na yàlla toroxal képp ku koy bañ ak a ŋàññi naka li tax may bind leetar bi mi du dara lu dul bul fàtte xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kon gis nga ko tabarkàlla kon xabibi sama soppe muy yonante bi anisi sama wéttal fi ixtiraay bi ca tukki ba wa turbadi ak sama suuf fu ma mën a nekk mu nekk sama wéttal safiixi ajaram mu sama gadan ëllëg yowmal xiyaam yow man bis boobee nga xam ne yulaaxi day dajek al ida noon ba dégg nga al ida noon ba xëy noonu yépp lay représenté rek talban ak perte ak toskare alayhi yàlla nekk ci moom yonante bi salaatullahi doolee teralu yàlla summa salaamu tool propre doolee musalam bi alin ci ay ñooñ wa asxaabin ak yu sahaaba xawaw saxaaba yooyu nga xam ne làq nañu indahu fa moom yonante bi xisban dégg nga ak naataange ata mooy cër bu rëy rek dégg nga yal na yàlla def ci yonante bi salaatu wasalaam mook waa këram ak ay saxaabaam ñi nga xam ne amoon nañ cër bu rëy fa moom ilaahi yow saa boroom umxu yàlla na nga fara ay bi samay ayib nga ñaan na ko ay yoon kulluhu léppam ndax booba ñu ngi koy tarbiya wak fi ne ta nga fegal ma al azam mboolem xeetu lor yi bii ci barka bi yonante bi wak fi ne ta nga fegal ma al aada am mboolem xeetu noon yi wa naara ak mboolem sawara wa sabba ako ŋàññe suñ boroom yàlla nag ma génne ci mboolem ayib nga effacé ko ci man musal ma ci mboolem lor ci barka bi yonante bi waaye musal ma ci mboolem noon yi musal ma ci sawara ako ŋàññe waxut nii ta nga womman ma nag da nga delloo ma li ahli ma jëm ci sama ñooñ gis nga nga xasida gi forcément bi ko sëñ bi taalif ak bi ñëwee kooko seetoon daal ci wàllu taarix du soree yàlla nag ma delloo sama dëkk ba saali man may aji mucc bu ma dara jot gaadi man may aji tonawu nag am yóbbu am màng mu rëy loolu lépp bi ci barke bi yonante bi wa dë ban ba faaw tamit maa ngi lay ñaan xin nii nag ma fegal iblis wala aara ak gàcca wa zan ba ak bàkkaar ndeysaan ba faaw yàlla na ma musal ci lan yàlla na ma musal ci ñett yooyu kat ñu mat a muslu lañ ba muy tàmbali da koo muslu woon wali jaada bil qur'ani wa sunnati allati lu mu waxta kufful ida wala aara wa naara wa sabba gis nga muslu woon gis nga xasida gi ni mu neex fii tamit gis nga lu mu waxoon fee ilahimhu aybi kullahu wakfini al adha bihi wakfini lu mu ci teg al ahda gis nga ñëw na wa naara wa sabba ako ngaañi dégg nga fiir gis nga wada aban xidni iblisa wala aara wa zanba li rabbin xafuur xad ma anniya zanba gis nga andiwaat na ko fii bàkkaar mu jeexale ko nag ne ko lakka ñeel na la ba muy tàmbali li rabbin la waxoon li rabbin ñeel na buur boo xam ne fii mu ne lakka mel ne ku jàkkaarloo ki muy waxal lakka yaa moom asukuru cant ba cant jeex wa ridwaanu ak ngërëm ba ngërëm jeex min nii tukkee ci man mii sëñ Tuubaa sant naa la sant gu amul fu mu yem ngërëm la bam jeex wa shahidi te kiy seede lool nag raqibun atidun waaw day mel ne bu fekkoon nañu bëgg raqibun wa atidun
kon day mel ne tabarkàlla shaahidaaya wala yu mel noonu la war a wax wa shaahidi kii seere loola mooy raqib atid da leen boole rek wenn tur raqib ak atid mi nga xam ne alquran nee na maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid amul lenn luy génne sa gémmiñ gi lu dul raqib bind ko wala atid bind ko kii di nekk ci mbagum ndeyjoor kee càmmoñ ñuy saytu wa inna alaykum la xaafidin am na ñuñ leen boole ñoo xam ne ñu ngi leen di sàmm ñu ngi leen di contrôler ma ngërëm ak sant li ma lay sant raqib ak atid mi nga xam ne da nga koo bokk na ci da nga leen a boole ak doomu aadama yi fu ma nekk ñu nekk fa ñu ngi seere loola fan nga koy defee nag mën a fil jazirati ca il ba maa yomba te moo de maa yomba kon xasida gi leer na fi ñu ko taalife moom sëñ bi moo ko waxal boppam jamono ji mu ko taalife ba léegi moo ko waxal boppam ma ngi ca tukki ba di ñaan yàlla ñibbisi allahuma salli ala muhammadin wa ali muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajmain mbokk yi lii de mooy xasida li rabbin xafoori ñu ci doon jéem a napp na bi ñu ngi ñaan suñ borom subhanahu wa taala mu jéggal ñu mboolem luñ ci juum di ko jéggalu borom téere muy xasida gi di ko jéggalu ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci wàllu wii lépp lu ci nit jariñu ñoo xam ne ci baaxu yàlla la lépp loo xam ne dëng na ci wàllu firi bi wàllu luxa bi ci baadi wàllu maanaa bi liñ ci réere yal na yàlla jéggal nu luñ ci wax te loola rafetut ñoo ne matatik doomu aadama yal na yàlla jéggal ñu ko te jéggal leen waaye yal na ko sëñ Tuubaa nangu te dugal ko ci liggéey bi mu doon liggéey yonante bi sallallahu alayhi wasallam yal na nekk xasida goo xam ne nii ñu ko jéem a leer la ci wolof yal na jariñ ñu bare bari képp koo dégg mu ñaanal ndongo li ko doon def Alioune Badara Ndiaye Touba suñ boroom dolli ko sutura dolli ko njéggal dolli ko xéewal ak tawféex musal ko ci lépp luy gàllankoore ci wéradéeg gàkk-gàkk doomu aadama ak matadeeg gis sa bopp ak lépp lu mën a doon may ko fan wu gudd te fan wépp mu nekk sax ci ndigal di liggéeyal yàlla saa borom liggéey yonent bi di liggéey si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul radiyallahu anhu di liggéeyal mboolem jullit ñi allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammad